La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Limamullah. La ilaha illallah ya Jalilu ya Kamalu. La ilaha illallah Muhammadur Limamullah. Sayyidina Limamullah anta sayyidi alamina. Sayyidina Limamullah anta sayyidi mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu auditeur ay Haïbou TV ñi ñuy bàyyi xel saa su nekk di ñu taataan di ñu déglu ñu ngi leen di nuyu ci góor ña jigéen ña mag ña ndaw ña xale yëpp ci dimanche ak tey gi ñu leen di ziar baax di leen ñaanal jàmm di leen wax ne yàlla bool defal jàmm ci barke Baye lay si. macha allah Laye Mokhtar ñu ngi jégalu ci tardement bi amoon Laye Mokhtar di ñaanal suñu invité bi yàlla defal ko jàmm te yàlla defal ñu teel ak jàmm Laye Mokhtar donto laaj Modou ginnaaw bañ la dalalee macha allah ñu ngi lay ñaanal jàmm tey bu ñu bëggoon xam lan moo waral tabaski tey lan nga koy expliquer. waaw tabaski moom war na képp ku nga xamante ne man nga ko tëddib jullit ñaari nag ñeneen ñi dañoo yaakaar ne borom kër gi rek la war ku dib jullit te man ko war na la comme ni nga xamante ne yoonu Makka day taxaw ci taxawaayu képp ku xamante ne ab jullit nga te man ko aji Makka war na la noonu it na ware képp ku dib jullit te tabaski war la mën nga kaa def ci boo ko mënee léegi nag jigéen mën na tabaski góor mën na tabaski ndaw waxuma la xale de ndaw waxambaane mën na tabaski si bu ko amee waaye ñaari nag jigéen ñi dañuy wéeru si borom kër yi rek yaakaar na ñoom jongo ñoo war a tabaski ndaw ñi it dañ koy man sax wéeru si seen baay rek yaakaar na seen baay rek a war a tabaski waaye tabaski jaamu yàlla la boo xamante ne ñëpp la war ci ku ko man. macha allah oustaz am na solo Laye Mokhtar bu ñu bëggoon xam jamonoy Seydina Limaam alayhi salaam mag ñi nan lañ daan dundee tabaski Laye Mokhtar. waaw jamonoy Seydina Limaam alayhi salaam nañu xamante ne moom lañ daan dundee tabaski ak tey gi nag óote na ndaxte kër Seydina Limaam alayhi salaam ñaari xar yi kenn du ko rey lu dul da nga ko jàppal muy xaram tudd ak xaram tabaski yooyu saa buñ koy rey dañ koy jàppal ci kër gi kon du ñu rey xaram tabaski wala ñuy rey xaram tudd te xar moomu kenn jàppal ko dañ koy jàppal comme ni ñuy jàppaloo nit ku war a jaamu yàlla ba sa topp mooy xar ma mat ga nga xamante ne moom la xar mi war a mat ci ku dem di jënd ji xar ngir tabaskee ko da nga war a seet xar ma na nga xamante ne moom lañ la wax ci xar ma ne noonu la xar ma war a meloo xar mi waru la patta waruloo laaj gi yooyu yëpp warul dar xar mi mu nekk xar moo xamante ne genn ba day jot maanaam genn bi warula cëkk waru nekk genn boo xamante ne wàccewul ba ci lemukaay tànk yi ci ginnaaw kon dafa nekk xar moo xamante dafa war a mat sëkk bu fekkee ne xar la boo xamante ne béjjin ba dafa damm sa saxu ba mu nekk gaañ bu bees xar moom matatul tabaski waaw moo tax il faut ñu xaw a def attention lool ci ni ñuy jënd xarum tabaski xar mu nga xamante ne moo mat tabaski bokk na ci xar mu xamante ne kenn du ko lëtal comme léegi da ngay dégg ñu naan boo kii yee di nga gañee xarax nangam ak nangam yooyu xar mën nga tabaski di nga am aw yàpp nag waaw waaye nag doo am tabaski léegi nag kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ni ñu daan tabaski mooy xar ma dañ koy jàppal ba pare xar ma mat bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam da daan wax ne waa ansaar ak muhajirin muy waa Cambérène ak waa Yoff
waa Cambérène dañuy jullee si Yoff bu ñu jullee si Yoff bu ñu tabaskee ñu ànd dem si dem sa kër xalifa bi bu xalifa bi reyee ku nekk ñu waa Cambérène des Yoff waa Yoff dem rey seeni xari tabaski bokk ko waa Cambérène bu ñu toggee ba sa ëllëg sa waa Cambérène di soog a rey seeni xar waa Yoff ñu dalaloon ñu dem fekk jiwaat leen ñoom it ñoo rey seeni xar loolu li ko waraloon mooy bëgg ñuy xamante ndaxte bu jëkkoon ba nga xamante ne loolu am na ba si jamonoy Baye Seydi Thiaw waa Cambérène ak waa Yoff dañu daal jur ak xaritoo ak mbokkoo ak demalante fekkalante ndax loolu ñun suñu kër dañ daan jékki-jékki waa Cambérène bu tabaski jotee dañuy ñëw dal si suñu kër ñi dem dal si yeneen i kër bu subaa ba si ëllëg saa waa Yoff yi nga xamante ne fekk see woon nañ leen ñu dem fekk ji leen seen i kër bu boobaa ak xamante ak mbokkoo ak tàppoo nekk benn dafa daan am waaye xaru tabaski buñ ko mosaa rey ku rey sa xarum tabaski la nga xamante ne mooy fàlla rek kenn su ñun du ko lekk lu dul jël ko yóbbu ko si kër xalifa bi bu ko yóbbu ci kër xalifa bi bu dajalee fàllare yooyu seet ñi nga xamante ne jotuñoo rey mu jox leen sa bu leen sa joxee bu desee su ëllëg sa mu yónnee ñu togg ay cere yónnee ci penc bu nekk ñu oote séddale cere yi sa penc ma nit ñi lekk ko mu mel ni aw sarax kon nag noonu lañ daan defee sa jamonoy mag yi. macha allah oustaz am na solo yàlla na yàlla fay la ci baaxu Baay Laay mu tedd mi alayhi salaatu wasalaam kon tey su ma déggee sa wax tey oustaz tabaski kan la war Laye Mokhtar. macha allah am na solo tonton yàlla na yàlla fay la ci leeral bi maa ngi jéggalu ci réponse bi Laye Mokhtar dama dégg sa biir wax nga ni xar yi dañ leen di jàppab julli wala ban façon jàpp. waaw Laye Mokhtar ni ñuy jàppale ak nit bu nit ki julli noonu la ñuy jàppale xar ci kër Seydina Limaamu xar mu nga xamante ne xarum tudd la ak xar moo xamante ne xar mu ñuy rey tabaski dañ koy jàppal waaw jàpp mi nag comme ni ñuy jàppale nit noonu lañ koy jàppale da ngay raxas li nga xamante ne mooy awra xar bi raxas it ginnaawam mooy fi nga xamante ne ci suufu genn bi rek fi muy demee ay ginnaaw kër boo paree yaa ngi nga daal di commencé ne maa ngi koy fas yéene jàppal jàng fatiha di jàng fatiha raxas li ko tàmbale si tànkum du joor bi comme ni ngay jàkkaarloo da ngay jàkkaaru jëmm xar gi nii bu ko defee nga jël tànk bi nga xamante ne moo féete sa càmm ci kanam boobu mooy nekk tànkam du joor bi nga raxas ko ba si takkub jarab comme ci kaw weey yi ci kawam fa nga xamee ne foofu mooy lemu nga raxas ko ñetti yoon jël bu càmmañ bi raxas ko ñetti yoon daal di jël ndox daal di ko def ci génn bi ni doo dugal sa loxo da ngay lool ni ci tuñ mi ci kaw laal ni def ñetti yoon daal di sarax ndoku defal ko ci bakken bi sarax ndoku ñetti yoon daal di raxas kanamu xar gi li ko tàmbalee ci jéb bi ci suuf ci bët bi li tàmbalee ci suufu béjjén bi ngay raxas jëm ci bekken bi nga raxas ko ñetti yoon boo ko raxasee ñetti yoon ba pare nga daal di jël tànk bi raxas tànkam di joor raxas loxom di joor bi tànkam di joor bi jiitu nga raxas ko ba ci lemukaay bi ci óom bi ñetti yoon raxas ko bu ndi joor bi bu càmmoñ bi ñetti yoon boo paree nga daal di masal bopp bi fii ka tàmbale ci fa saxub béjjën ba yam diggante saxub béjjën bi ak jéeb bi nga masal ko ba ci dox bi dem dellu si waat ba mu nekk ñetti yoon boo paree si loolu nga raxas ñaari nopp yi ñetti yoon masal loos yi benn yoon daal di ñëw jël tànk ndijoor bi raxas ko ci suuf ak weeye raxas ko ba ci óom yi nga def ko ñetti yoon jël tànk càmmañ bi raxas ko ñetti yoon daal di ko wis bismillahi rahmaani wisaat bismillahi rahmaani ko ñetti yoon daal di wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu hasbiyallahu allahu akbar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam. macha allah Laye Mokhtar tonton
ginnaaw loolu ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax lay Mokhtar xam nga jamono Yoff moom ko xam Yoff xam ni dëkk la boo xam ni nit ñi peut-être seen situation demewul noonu tey loolu xalifa yi jamonoy Baye Seydi jamonoy Seydina Issa jamonoy Seydina Mandione Maam Laan et cetera nan lañ daan dunde ak njaboot gi nga xam ne ñoo nekk fii ci Yoff sa seen di loxo desul seen ginnaaw. waaw laay Mokhtar ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal sutura ak xéwal lii di solidarité moom ku xam Laayeen xam ne loolu la ñu baaxoo dañ ko yàgg dunde seen biir muy jàppalante ak dimbalante li bàyyi lay wax ne alayhi salaam laawante leen biir ni ngeen suturalante ni ngeen dimbalante ni ngeen dimbalante ay bëggante leen loolu nag bu fekkee dafa am kon ku si nekk ci jëm boppam la sa morom manqué la yaa koy mottalil boo ko yoree loolu moo waraloon ñu jël fàllare yi di ko yóbbu kër xalifa bi xam nga fàllare ku xool xam ne fàllare lu am solo la si am xar fàllare nag mooy li tàmbale si cargeen bi ba si ndiggali waaw foofu nga xamante ne foofu la poj yi korosé loola moom la ñuy dindi ba si ndiggali moom la ñuy dindi yóbbu ko kër xalifa bi ku si nekk loolu buñ ko yóbbu kër xalifa bi da koy jël seet kër yi nga xamante ne tabaski yuñu mu yónnee ko fa ñu dimbale leen si léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ne loolu ñuy joxe dem na ba des loola dañ ko daan togg ay cere si ëllëg sa bu tàkkusaan jotee ñu jël cere ji daal di siim daal di ko yebale yàpp ko ci ay charrette yóbbu ko si penc mu nekk quartier bu nekk ñu yóbbu ko sa penc ma oote waa penc ma ñëw xale yi ñëw mag ñi nga xam ne bëgg na see xéwlu ñëw ku nekk xéwlu si loolu daan moom lañ daan def lan laan demee tabaski kon lu am solo la kër Seydina Limaamu léegi nag xalifa bi daal di def xar yi nga xamante ne moom lañ koy yónnee di ko dimbale ay xar ba tey sax loolu day am xar yooyu di koy jël di am na ñu bari ñu xamante ne bu tabaski di ñëw amuñu xar dañuy dem wax bindu ji sa kër xalifa bi xamal ni ñoom amuñu xar bu xar yooyu ñëwee nag ñoom dinañ ko séddale sa ñooñu nga xamante ne diisoon nañu leen seen soxla wax leen ne ñun amuñuy xar ba xar ya fu ñu yem loolu am na kër Seydina Limaamu noonu la ñu daan def kon Laayeen solidarité la ñu mës a xam te loolu jàppalante boobu la ñu mës a dunde ba fi ñu toll nii. macha allah tonton am na solo kon tey macha allah am na solo Laayeen moom su loolu lañ ko xamee solidarité yàlla suñu borom saxal ñu ci baaxu Baay alayhi salaatu salaam oustaz tey borom kër bu am ñetti soxna ba ñaar ba ñeent ndax daa war a jëndal kenn képp ku nekk xar. waaw borom kër gu xamante ne da nga am ñaari soxna ba si ñetti soxna yow sa xar moo la war maanaam nga jënd benn xar ba nga xamante ne xar moomu da nga siy yéene soxna yi ak njaboot yëpp ak jullit ba nga xamante ne tabaski nga yéene ko si keneen ku nga xamante ne nag si soxna yi ñoom dañoo war a tabaski parce que di ngay gis soxna su xamante ne man na ko am na lu mu tabaski man na ko waaye du ko def day wéeru gi sa tabaski borom këram di ko forcé nag naka da nga moo war a jënd xaram tabaski te nag foofu bari na borom kër yoo xam ne bu ñu deful attention soxna yi ñooy tabaski mooy ngay jënd xar naan soxna si laa jëndal naa soxna si xaram tabaski boo ñëwee ne soxna si jëndal naa la xaram tabaski boo boobaa yow si jëm boppam tabaskiwuloo soxna si mooy tabaski tonte yaa ko jëndal xar mi nga ne jënd naa xaram tabaski yéene naa leen si yéen ñëpp ak njaboot gi bu boobaa nga rey ko yéen ñëpp ngeen bokk tabaski bu fekkente ne nag bokkuñu kër bu fekkee ne bokkuñu kër te xalaat nga ne boo reyee jël ab tànk yónnee leen ko du mate njaboot gële nga xamante ne ñoo nekk sa kër gële comme am nga fa njaboot te ñaari kër lañu boo ko mënee it bu la neexee nga jënd ñaari xar waaw bari na ñu xamante ne loolu moo waral ñuy jënd ay yeneen xar di ko yóbbu ci yeneen kër yi parce que day fekk kër yi bokkuñu te njaboot gi bokkuñu te njaboot gi yaatu nañu bu jëlee tànk ba ko fa yónnee du tax ñooña mu mate leen dara mu far jënd xar yóbbu fa waaw loolu dara nekku si boo ko mënee
waaye nag bu fekkee ne mënoo ko mën nga rey benn xar yéene leen ci ñoom ñëpp parce que bu dee fii au niveau du village du Yoff comme Yoff bi souvent tabaski dañuy dajale njaboot gépp ci génn kër bu fekkente ne yeneen soxna yi dañoo nekk ci yeneen kër dañ leen di xamal ne ñun ñëpp dañoo tabaski ji ci kër gu mag bu ko defee day nekk tabaski famille da ngay gis ñenn ñu xamante ne amoon nañu ay kër sax toxu seeni kër dañuy jël seeni xara ànd ak seen njaboot ñëw ci kër gu mag ñu boole tabaski ñëpp daal di boole waxtaan ci bis boobu boole feetoo bis boobu waaw lay maxtaar waaye jigéen ñi ku mën a tabaski na nga rey comme sa jëkkër ak xale yu góor yi ku mën a tabaski na nga jënd xaram tabaski nga tabaski ku ko mënul nag wàccee na la waaw. macha allah oustaz am na solo yàlla fay la te yàlla yokk xam-xam bi ci baaxu Baay Laay bi tedd mi alayhi salaatu wasalaam dañuy faral di dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mi tabaski bu mujj fekk ci àdduna rey na ñaari xar benn pour moom benn bi pour njabootam gépp loolu ci mën a wax day waxtaan. waaw lay maxtaar lay waaw loolu la xalifa bi def xalifa bi boo ko xoolee toujours ñaari xar lay rey benn bi da koy rey pour jullit ñëpp benn bi mu rey ko pour boppam ak njabootam kon nga xam ne ñun laayeen macha allah toujours laayeen du wàcc sunna si la nga xamante ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam defoon démb saa boo ñëwee laayeen di nga fekk waaw loolu moom la ñuy def toujours moo tax boo yéene xarum tabaski pour rey ko loolu ngay yéene da ngay yéene sa jaamu yàlla nekk si yóbbaale si sa njaboot yóbbaale si mboolem jullit boo xamante ne amul xar mu rey comme ne ko yonente bi yéene woon koy rey xale tabaski it war nga kaa mën a yéene noonu parce que loolu mooy yéene bu gën. macha allah yaa oustaz yal na yàlla fay la ci baaxu Baay Laay mi tedd mi alayhi salaatu wasalaam mais oustaz bu ñu bëggoon xam lan lañu war a comporté woo ci tabaski parce que dama gis ñoo xam ni parfois bi ñu rendee dañuy yëkkati ay cër xaw ma saraxe am na est-ce que lañ koy defee balaa ñu lekk ci xar mi jëlañ ci dagg def ay sarax xaw ma daal loolu qu'est-ce qui se passe tey bu ñu bëggoon nga leeral nañu ci loolu ak lan moo waral loolu. waaw xar mi la ëpp ci xar mi lu ci ëpp doole yëpp dañ ko war a saraxe ndaxte yow balaa ngaa xewlu war ngaa génne lu nga xamante ne néew ju doole ji yi nga xamante ne moom it bëgg na xewlu comme yow te dafa bàyyi dëkkam ñëw ci sa dëkk am na doxandeem yoo xamante ne ñu ngi ci dëkk bi bu tabaskee du ñu dellu fi la ñu des bu boobaa kër yooyu xam nga leen góor nga ut ci yàpp yónnee leen pour ñu mën a lakk wala ñu saaf wala ñu togg moo xam ne ñuy def bu dee ne ay selmaxa lañu wala ay handicapé yoo xamante ne reyuñu te war nañoo xéewlu comme ñëpp tout le monde alieu ko ñuy wër di laaj yow yaa leen war a fekk ji fa ñu nekk nga jox leen ñooñu dañoo bokk ci tabaski ji parce que la nga rey du pour yow da nga ko rey ngir jaamoo ko yàlla dégg nga parce que loo rey pour jaamoo ko yàlla la la sa yàlla sant ngay def mooy waral ñu génne yooyu nga xamante ne moo nekk ay wàll si yàpp wi jox ko ñi nga xamante ne ay néew ju doole lañu bu ko defee yow instant bi ngay lakk wala ngay saaf ñoom ñu ngay saaf ñu ngay lakk parce que bu boobaa ñoom dañoo war a yëg seen bopp ci tabaski ji parce que li ëpp ci tabaski ñoom dañ ko war a bokk ak yow parce que la nga xamante ne si jëm boppam moom nga rey du pour yow waaye da nga ko rey ngir sa borom di jàmm ko sa borom comme da nga ko rey di jàmm ko sa borom la sa borom sant nag moom ngay def mooy faxay ba ñi nga xamante ne ñoom lañ ci war a jox ñu jox leen ci loolu moo waral ñu génne di joxe waaye bokkul nag ak cërëb bàjjen ak cërëb njëkke ak yooyu jox leen ñooñu balaa ñu leen a joxal ñi nga xamante ne ñoom nga war a jox ba pare waaw waaye jox ko xamante ne am na bàyyi ko xam ne amul loolu moom doo si am ngërëmal yàlla. macha allah oustaz am na solo yàlla na yàlla taxaw la fay la ci baaxu Baay Laay mu tedd mi alayhi salaatu wasalaam oustaz tabaski ni baalonte ak da ngay gis nit ngeen dëkk at bi yëpp nekku leen ci jàmm tabaski ñëw ngeen dem baalonte ak bu validé na wala validé wul ndax da ngay gis ñu baalonte ak ngir tabaski bu jàllee ñu nekk ca la ñu nekkoon ak dem di dewanati nit ñi ban tiyaa ba nga ci man am lay maxtaar.
waaw laaj nga laaj bu am solo la bul am solo nga laaj nga laaj bu am solo baalunte ak bi ñuy def ci tabaski baal ma ak jéggal naa la jéggal ma yàlla na yàlla bu la jéggal loolu na nekk dëgg suñu boo baaloo nit ki mu ne baal na la nga ne ko baal naa la na nekk dëgg si yéen bu ko defee lépp ku nekk téyeloon sa morom moo tekk si suuf ndaxte bis boobu dafa nekk bis bu xamante ne dafa war a boole nit ñi ndaxte lu ko waral ndaxte moroon na nekk kat ñu koy jullee comme ni ñuy jullee yeneen di julli farata yi waaye yàlla nee na nañ koy julli mbooloo ay dëkk daal di jóge seen i dëkk ñëw ci benn béréb ñu daal di fi julli gu nga xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk ngir baalunte ba àq ba war a am ak sàppunte ak tàppoo nekk benn loolu nag day nekk dëgg suñu bu ñu fa jógee loola dafa war a nekk dëgg waaye warul nekk lu nga xamante ne day yem suñu làmmiñ rek te du àgg suñu xol si bés bi rek bu ñu paree jeex na déedéet ab jullit sax du mel noonu ndaxte ñaar ñoo xamante ne dañoo tongoo ba génne àddina di ñu dugg àjjana ñaari nit ñu tongoo ba génne àddina kenn du si dugg àjjana ku si nekk da ngay taxaw da xaar su ku jëkk dee moom da ngay xaar sa morom safara bu ñëwee fekk la kon ku xamul ban bis la ak naka la nan la ak fan ngay génne àddina ak kañ ngay génne àddina kon tongoo bay am ay fan waru si parce que dañu ne ab julli warul tongo boo xamante ne ab merlo bu am ëpp ñetti fan warul ci ab julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane ku dul mer bokkoo si man waaye ku mer it ne doo bàyyi bokkoo si man kon jàpp mer bokku si ab jullit it warul ñàkk fayda ba lu ñu la teg nga tegoo ko waaye waroo nekk ko nga xamante ne da ngay difficile lool it ba kenn du la mën a comprendre kon li nga xamante ne moom la ñuy def toujours nañ ko def te yàlla tax ndaxte koo xamul sa ëllëg war nga waaje sa ëllëg ba sa ëllëg rafet waaw loo bëggul dee fekk la si na nga ko rafetal ba bul dee ñëwee mën a rafet ci yow waaye di tongoo ba génne àddina loolu musiba la te it bés yooyu la nga xam ne moom la cay wane ne nekk dëgg suñu nañ ko continuer waaw bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam dafa am jàngale bu rëy bu mu jàngale xam nga lislaam dafa andi woon baatab assalaamu aleykum nga ne wa aleykum salaam mooy yàlla boo dëgmalee nit wala nga jub mbooloo nga ne yàlla na jàmm nekk si yéen ñoom it ñu delloo la ko ne la yàlla na jàmm nekk si yow waaye xam nañu ne loolu bari yàlla ñu koy wax te du nekk dëgg si ñoom te looy wax te nekkul dëgg si yow bu yàggee naafiq ngay doon te am naafiq nag du dugg àjjana bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam ngir mu dawal ñu loolu boo ñëwee nga ne laay Mamadou laay Maxtaar ñu ne la laay Mamadou laay Maxtaar ah amul kenn ku dul yàlla amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul yàlla rek a fi nekk te yàlla ñu boole Muhammad ma nga xamante ne moom la yàlla tànn nag mooy suñu yonent loola buñ ko waxee suñu diggante mu seetal xol yi seetal jëmm yi ci ay ñaaw rafetal ñu ba ñu set wit ci taar dellu ñu suñu borom. macha allah oustaz yàlla na yàlla fay la ci baaxu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nar na lañuy rey xar dañuy rey comme jamono ñu koy defee wala bokkul. waaw xam nga dinay rey comme ñi jamono ya rey waaye am na ñu bari ñoo xamante ne dañuy rendi xaram tabaski te sarte yi nga xamante ne moom la leen sant sa rey ba duñ ko def ndaxte paaka bi dafa am fu mu war a tegu ak fu mu war a mujje paaka bi kenn war ko teg ci booli gi di ko dawal danga ko war a teg sa ker nopp ba fi nga xamante ne mooy suufu nopp bi jàpp ci law daaj gi boo tegee paaka bi sa law daaj gi daal di bës paaka bi wàcc jëm sa booli ga boo daggee booli ga yaa ngi jëm sa dernier law daaj gi sa suuf boo ruddee foofu nga dellu sa paaka bi noonu la ñu santee rendi ndaxte rendi tabaski la nga xamante ne moom lañ sa sante ñëpp moom lañ ñu si sante mooy li ma la wax rek booy rendi tabaski da ngay jël xarma wax ne li may rey di kët di la ko jaamoo
maa ngi koy rey di la ko jaamu di yël sama jaamu yàlla suma jullee suma yëpp ak suma yëpp jox la ko yow yàlla allahumma taxabal minna te nga boole ñu jëkkal ñu ñaap jéggal ñu suñu bàkkaar waaye xar mi reyoo ko ngir ëpp ko doole waaye danga ko rey ngir jaamu ko sa borom li ngay rey ngir jaamu ko sa borom rek danga koy jël jox lépp yàlla laayin loolu la laayin boo xoolee baatab laayin lépp lu rax leneen bokkuñu si maanaam dañu jël lépp jox ko seen borom si sellate ak jaamu yàlla gu sell bañ na ko ba gis nga rendim xar paaka ba na ñëw ka nga xamante ne mooy rendi ne la yéene yow ma nga xamante ne yow lay rendi boo mën la rendi bu fekkee ne yaa mën a rendi nga rendi sa bopp boo mën la rendi ka lay rendi ne la yéene nag maa ngi fas yéene rendi du ak xaram tabaski bu fas yéene ka jaamoo yàlla waaye jël ku mën la rendi ko jox ko mu lay rendi mën na laa rendi fan mu métti waaw parce que paaka bi bu law daaj gi sa suuf laggul xar mi day métti ak lu xar mi rëy ko defee daal fokk ñu bàyyi suñu xel si loolu lay maxtaar. macha allah yaa oustaz am na solo yàlla fay la taxaw la ci baaxu bay lay bu tedd mi alayhi salaatu wasalaam mais dafa am benn question boo xam ne peut-être dégguloo woon bu baax a baax li may wax c'est-à-dire que da ngay gis ñi nga xam ne dañuy am benn aada seen maam dañ koy jëlee maanaam bu ñu tabaskee balaa ñuy rey xar dañuy dagg ci làmmiñ bi dagg ci bët bi dagg ci nopp yi dagg ci geen gi ci biir ñu dagg si togg ko bu mu neex am ful ko su yóbbu ci àll yi wala ci géej yi wala ci dex yi loolu la ñu bëggoon xam qu'est-ce qui se passe lu waral loolu lay waxtaan. waaw kay waaw loolu moom waru si tabaski ndaxte doo jël yàlla di ko war a jaam ba pare di ko bokkaat leneen lu si bokk loolu boo ko defee yàlla day génn abal la ndaxte lu jëm si yàlla àndul la leneen lu jëmul si yàlla tabaski daal lu ci dindi di ko joxe tey fekk mu bokk sa la yàlla sante nga def ko waaye leneen lu nga xamante ne aada la ko sante maanaam ay wàlli ay tuurax fii dañu war a génne ni yóbbu si xàmba yi wala nangam loolu warul génn si xar warul génn si tabaski la si war a génne mooy looy jaamoo sa borom lu nga xamante ne da nga koy jox jaamu yàlla yi ñooñu buñ ko jëlee yàlla gërëm la si sant la waaye lu xamante ne boo ko defee yàlla dala siy duma lépp loo liggéeyal ngir yàlla mu yàqu ko loolu la ko amam xel ku nekk doo ko def te yooyu bokkul si jaamu yàlla loolu bu ko defee la nga xamante ne si jëm boppam moom la yàlla sant si tabaski ja mooy nga génne ko jox ko jaamu yàlla yi waaye di dagg si ay làmmañax dagg tuuti si sa res ba ut fii ut fële di ut si ay béréb yoo koy yóbbu yu nga xamante ne ay raba tax wala ay jinne loolu la sa yàlla sant ko kenn ku ko def ku nekk bàkkaar nga si am te doo si am tabaski doo si am jaamu yàlla doo si am sant sa borom lu dul ay duma say borom nga say am kon bu ko kenn def waaw ndaxte lépp lu nga xamante ne da nga siy jaamu yàlla ëlbati ko di si am daanal yàlla yaakaar naa ne dara jaru ko te lenn li yëpp boo ko gisee ñàkk xam la mu ngi mel ne rek am na ñoo xam ne bu ñu rendee xaram tabaski bi dañuy jëkkante di cappa si dara gi di teg seen i ji loola dafa araam loolu yàlla santaw ko kenn nga gis ñoo xamante ne paaka bi nga xamante ne da nga ko rendee dañ koy jël di ko teg seen i ji loolu àndul ci tabaski dafa araam tabaski li la sante la sa yàlla sante def ko boo déggee bismillahi wa inna salaati wa nusuki wa mamati wa mahyaaya allahu akbar allahumma taxabal minna loola jaamu yàlla la waaw suma jaamoo suma julleex suma ruwax suma bekken yëpp jox naa la ko yow yàlla jaamoo la ko yaakaar naa ni loola ku ko xam doo jël leneen di sa wékku waaw lay maxtaar te it am na leneen lu nga xamante ne laayeen baaxoo woon nañ ko di ko def te loolu lislaam moo ko digle saa bu nga xamante ne rey nga sa xarum tabaski am nay cër yu xamante ne si xar yi war nga jël si yàpp yi yónnee ko si kër yi nga xalaat ne waruñoo rey wala ñi nga xamante ne ay néew ju doole lañu bari yàlla dafa rey ñu xarum tabaski ñi nga xamante ne dañoo wàññeeku ñi nga xamante ne dañoo yor ay daara
di jàngale alxuraan te xam ne duñu rey xale tabaski nga yónnee leen ci yàpp wa pour ñu mën a tabaski mën a feetu comme tout le monde. bu dee sax prison yi war nañu mën a togg sax yóbbu ko ci prison yi ndax ñu nekk ci prison yi mën a yëg ne feetu tabaski yi kat ñu ngi ciy feetu. kon tabaski du ne da ngay jël xar mu rëy rey ko denc ko ay weer di jël yàppaw di lekk ba mu jeex. mag ñi daan nañu wax ni tabaski bu mu weesu ñetti fan maanaam loo lekk ci yàpp wi balaa ñetti fan yàpp war naa mën a jeex. moo tax yàpp wi dañ daan faxay jox ko ñi ko ay ñëw ju doole ba nga xamante ne loo ca lekk du weesu ñetti fan ci sa njël. waaw waaye jël aw yàpp da ngay jox ko xamante ne kër ga juróomi xar dina fa dee waaye dañu jël li ëpp ci yàpp yi def ko ci frigo yi ay tànki bàjjee ci génne tànki njëkk yooyu waaye dara du ci génne dem ci néew ju doole yi. waaw te génne ci dem ci néew ju doole yi loolu may farata waaye di génne ay tànki njëkk ak i tànki bàjjee na tànki tànkam te ñooñu nga koy jox rey nañu ay xar comme yow nga séddale xar ma ba daanaka xar ma dafay def du am solo te ña taxoon boo reyee xar mi war na saa jox seen wàll joxoo leen ko parce que na nga gëm ne tabaski julli aw lekk yàpp rek moo tax ñooy rey am xar. tabaski dañ koy yoole jërëjëf dañ koy yoole suñu borom jaamoo ko suñu borom bu boobaa yàpp woo ñu tas ko ci jaam yàlla yi la sa des ñu xam ne mooy suñu wërsëg. waaw laay Maxtaar loolu nga wax dëgg la. tabaski bis la yoo xamante ne dañ ko war a jaamu suñu borom mu nekk bis yu xamante ne war ñu ci def lenn lu nga xamante ne du ànd ak gërëmu suñu borom. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam teel nañoo araftu li ñuy wax araftu mooy teel ñoo bàyyiloo xel ci àddina. dafa wax ne bi annaha daarun xaraabun zawalu wa zawaluha xarib fatkuha wala taqusuha. di nga baat fatkuha wala taqusuha boobu moo nekk baat bu yéeme mooy bàyyi leen ko bàyyi gu nga xamante ne day dëggu ci yéen. xam nga léegi-léegi nit bàyyi dara lu xamante ne da koy bàyyi ba pare di rëccu lu tax mu bàyyi ko ay nangam day man daal ba mu yëgoon bàyyi nga ko waaye taxul bàyyi ba jeex sa xol. Seydina Limaamu rek da lay sante booy bàyyi àddina na nga ko bàyyi bu xamante ne du des sa xol ndaxte àddina bi mbumbaayam ak taaram bi mu àndal ak li fi nekk yëpp dafay nekk rek lu nga xamante ne boo ko toppee day wàññi ci sa jigéen sa borom du bëree bëri. ndaxte tabaski ngi ñëw concurrence bi day bëri concurrence boobu nag bàyyi laay wax ne bu leen ëppalante alalu àddina ni ngeen ëppalante yi woo àllaaxira. ëppalante alalu àddina ne dina bokk ci ma la gën a réewam xar ak maa la ëpp lu may defal sama njaboot tax nangam loolu yëpp taru àddina la mooy ëppalante àddina. waaye paxa yi ba ëppalante yi wa àllaaxira mooy la nga xamante ne sa borom dala koy gërëme. koo mën a dimbali xar mu nga xamante ne war nga kaa mën a jëndee 400 000 wala 500 000 nga mën ci am ay yeneeni xar man ka jox ay néew yu doole nga jox leen ko ñu sant seen borom nga am sa sant googu ñu sant seen borom loolu aw yiw la bu nga xamante ne mooy yow àllaaxira bu nga xamante ne moo koy jiital lu nga xamante ne bu ëllëgee yow ma xëyaa ma lay fekk sa bàmmeel. bokk na sa àddina bi nga xamante ne dañ ko taaral ba bàyyi seedi ca waxoon ne middi mi duuf na ba ku sàggantu doo doon ab xaj te doo doon ab tan te di nga ci lekk. mooy tey jii PMI ji ngay gis ñu koy wax PMI ak yeneen yooyu yëpp gars yi dañ ko taaral dugal ko ci booy oote ci vocal yi ngay def oote téléphone yi ngay def ci télévision yi booy oote ñu coppati ci yow coppati sa kële ñu am ci bénéfice bu ñu am luñ sa coppati jënd kay xar
ne la yaa gañe xar mi nga dem jël xar moomu tabaski amoo tabaski yooyu dafa mat a bàyyi xel ndaxte façon jeu yëpp ñi nga xamante ne jeu d'hasard yàlla moo tere ne lépp lu jëm ci jeu d'hasard moo xam bulut la yoote damye kuréex yooyu yëpp kër Seydina Limaamu dañ ko tere kër Seydina Limaamu amul tàccu amul xàqataay amul damye amul kuri amul bulut amul yoote waaye nag boo gisee tey ji yooyu yëpp dem nañ ba dugal ko ci kër yi Scrabble yi ngay gis nii dem nañ ba def ko ci portable yi gars yi di jouer ay Scrabble ak yeneen yooyu yëpp ci kuréel la bokk lépp lu nga xamante ne dañu naan dañuy teg di teggi ku teggi yaa gañe nii yaa dàngam laayeen waru sooy bokk ab julli waru sooy bokk àla rawatib laayeen waaye di lépp xar lépp bu xamante ne yaakaaroo loo ko fayee bari na fi ñu xamante ne dañuy jaaxle ñëw lépp lam xar nga yëkk sam xar jox leen ñu dema sam xar toog ba dele bal ñu la joxoon jot doo gis ñu ñëw fay la xam nga lekk leen lu dagan lu teey dagan mooy lu nga xamante ne yàlla araamu la ko teey xam nga mooy lan mbir dina dagan te du teey loo xamante ne da nga koy jël bu nga xamante ne sam xel du dal wala nga lépp boobu moo xamante ne day am fu muy bañ ñama ñoo kaa sol dox fii léegi borom na la mbóo mi nangam yooyu yëpp andi la xel mu dal wala mu lay teree dem ci yeneen i place nit bàyyi lay ne la lu dagan daal mooy lu teey lu nga xamante ne boo ko defee di nga ànd xam xel mu dal mu nga xamante ne di nga boo tëddee nelaw xam ne kenn du fëgg nga ne kuy fëgg laaja ba kooku kan la wala xoolal ma ci kooku kumu wala téléphone di sonné nga koy bañ a jël di xool numéro ba yooyu yëpp bokk na ci jamono ji bokk na ci li nga xamante ne daganu te nag jamono ji li ci gën a lëj mooy fi ay fen moo ci gën a bari fen léegi tubaab bi jàngal na ñëpp ay fen ba fen defatuñu ko dara borom kër gi day fen di fen loo ak njabootam di fen loo jabaram di yóbbante ay fen ñuy fen si naka uyul téléphone boobu nekkuma te yaa ngi fi ay fen la foo ne waaye man nekkuma fi dama génne te mu óor na la génnoo ay fen la te nag fen moo gën a garaaw fuuf njaaloo bàkkaar ak fen ëpp na doole jàkkaaru njaaloo juróom-ñaar fukki daraja te léegi nag fen defatuñ ko dara te nag nañu faxay ba tabaski ju luñ si manul buñ ko def yàlla tegul benn bekkan lu dul lu ma man yàllaa ko wax teguma kenn lu dul lu ma man lu la yàlla tegul bu la kab jaam teg soxna yi buñ la teg fitna bu tax nga def lu nga xamante ne bu ëllëgee da nga say am yeddaange sa borom soxna yi bu ñu tegee lu xamante ne teguwul ñu koy teg nit ki ñoom seen booy xebam xar day fekk yow nga mën a moom xar mën ko indi si kër gi ndaxte tabaski ji war sa borom kër moo la war waaw yow bu fekkee ne mënoo tabaski sa jëkkër xamoo nu mu def ba indim xaram nga ne kaan xar mi nga may indi dama koy xeebax nangam ak nangam xale yi lu tax solowuñu nangam jamono moo laajul loolu yaakaar naa ne jamono ni ma mittee fi ma nekk nii ak situation bi ñu toll ku si nekk war nga mën a delloowaat sa bopp xoolaat sa bopp wàññi say frais def loo man wax loo man boo tëddee nelaw yàlla lu mu la tegul yàlla mi ko bañ ba ne boo amul xaram boo amulam kuy na nga utam tàpp boo amulam tàpp utal xar mu jigéen boo ko amul mu ne utal siket boo amul siket utal tàppam siket mooy bëyu góor boo ko amul tàpp ma nga ut bëyu jigéen boo ko amul nga dem si gëléem boo jógee si gëléem kuy yëkku gëléem demal si tàpp ma boo amul tàpp ma na nga dem sa bu jigéen ba na muy demee sa nag xoolal yëpp daraja ëpp jëmm moom la yàlla mujjeel waaw
wala yëpp daraja ëpp ki maxaama gën a seer ñoom la yàlla mu jël ay gileem max yi xam nga kuy bu doon daraja rek nga yeew gileem sa kër pour tabaski ko moo ëpp daraja moo ëpp yàpp waaw amul mennam xar mu rëy ba gën a bari gileem aw yàpp amul mennam xar mu rëy ba ëpp aw nag wu mag aw yàpp te yooyu la yàlla mu jël si tabaski waaw kon fii yàlla bëgg si jàmm nga ka jaamoo noonu te ñu moytu leb lu nga xamante ne li nga leb da lay fitnaal da nga koy leb ba pare mu mel ni dañ lay takk ak kenn ci put parce que doo xalaat foo ko mën a fayee waaw leb na kenn bañu ko waaye leb lu nga xamante ne xalaat ngeen ne délai bi nga joxe bu délai boobu jotee di nga fay waaye yaakaaroo ko si délai boobu ñëw wax waa ji yàq óolu la jëkk ci jox la te ak leb dafa am yoon leb bu am santaas daganul dama lay lebal fukki junni waaye di nga si tëgëb junni daganul xar mi bu ma ko doon jaay teew maa ngi koy jaay ñaar fukki junni waaye comme dama la koy lebal maa la koy joxe ñaar fukki junni ak ñaar daganul kon lu ñuy jël lu ne nañ ko jël si anam bu dagan te ñu faxay ba tabaski ji ñu jaamoo ko yàlla jaamu yàlla ga ñu yàlla sante lu ci waaye man ku am 300 000 fas yéene jënd xaram 300 000 ay waay ngal la waay jëndal ñaari xar yëkkati keneen ko amulam xar nga jox ko melanu xar mi jaamoo ko yàlla boo yëkkati 15 000 francs teg sa wala 10 000 francs di nga am tabaski bu mat sëkk am yool loolu daal lay dénk sama bopp di leen ko dénk di ko dénk ci jàmm yàlla yi te ñu xam ne tabaski kat yàlla def teguñu ko ngir ñu fitnaal suñu bopp dañ ko teg ngir ñu jaamu ko jaamu gu sell ku bëgg a jaamu yàlla gu sell nag boo xool la sa nit ñay wax ngay def ay concurrence ba dugg si loo war la dugg wala nga def loo war la def ba xamante ne bu tabaski ji passé doo am jàmm da ngay mujj si gàcce mujj si ak coroxte kon nag def loo man wax loo man boo tëddee nelaw kon nag tabaski jàngoog nañ ko waajal te yàlla yóbbu ñu si jàmm ñu fekk ko si jàmm defe ko nañ ko yàlla sant waaw nag ñu ngi si fukki fan yi nga xamante ne mooy fukki fan yi tabaski yi nga xamante ne ñu ngi siy dugg ñu ngi si ku si mën a woor nga woor si ku si man di saraxe lu bari nga ko siy def ku si man di naafiloo lu bari nga ko siy def ku si man di sikkat lu bari nga ko siy def ndaxte bari na ay bàkkaar yoo xamante ne doon nga ko jaamu yàlla di ko jéggalu yàlla jéggalu la ko te fukki fan yi nga xamante mooy fukki fan yi tabaski yi yàlla bàkkaar yooyu mën na kaa raxas yow ba mu set bari na lu waay doon ñaan yàlla loolu yàlla tekk kaa nangul te yàlla mën na la kaa nangul si fukki fan yu mujjee yi kon fukki fan yu mujjee yi dañu war a accélérer war see gën a yokkaat suñu jaamu yàlla war see gën a góorgóorlu waaye du lekk yàpp rek moom mooy mbir mi waaye mbir mi dafa am yu ma àndal te ñu xam ne ku nga xamante ne da ngay ñetti fan yooyu nga xamante ne mooy ñetti fan yii nga xamante ne mooy mujje mooy juróom-ñetteel fan ba ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba ñetti fan yooyu ku ko mën a woor ci borom kër na ko woor ba si bésub tabaski ji boo demee ba julli ji ba ñëw nga dog loolu topp nañ ko sa lool te day bari ay xéwal yu ma àndal bari ay yool yu ma àndal bari na fii mag ñi fekk nañ si ñoom dañuy xëy oor bu ñu demee ba julli ji ba ñëw ñu saafal leen sa res wa defaral leen ba mu baax ñu doge ko kon lay maxtaar loolu ay xéwal la mën nañ see góorgóorlu si jàmm yàlla gën a defaraat jàmm yàlla yi gën a defaraat toogaay yi te jigéen ñi bañ a tegeel lu kenn mënul waaye góor ñi bañ a gàntu yi lu xamee mën nañu ko gàntu loo man dina indi coow tege loo mënul dina indi coow bu ko defee ku si nekk la nga war a def rek nga def ko te bañ a def loo war la def bu ko defee daal ñu defal taxawaay yi te seeti suñu diggante suñu borom te bañ see seet suñu diggante nit ñi moom ku leen déglu moom sa jaamu yàlla du sell mukk lu waay dugg rek bañ nit ñi sikkal la moo la suñ ko waaye bu la nit ñi sikkee te yàlla gërëm la loola baax na
waaw kon nañu fexe sàkku am ngërëmal yàlla moo gën am ngërëmal nit ñi kon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam maa ngi leen di sant te di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yokk wér yi yokk sutura yi te ngeen ñaanal ñu ko yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura xéewal te yàlla may ñu ñu fekke ay déwén yu bari yàlla faj aajo yi Seydina Ba Abdoulaye Diaw yàlla na fi yàgg te wér mboolem ahlu bayti Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam yàlla nañu fi yàlla yàgg te wér te ñu wér mboolem ahlillaahi yàlla nañu yàlla saxal ci jub ak topp yàlla ak ragal yàlla te yàlla wàcceel ñu xéewal ak sutura te feebar bi nga xamante ne moo nekk si àddina bi di ko lëmbi yàlla jël na yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal bi jaay Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam waaw tabaski moom li ko waral mu ngi jóge ci maam Ibrahima xalilullah Ibrahima nag yàlla da ko nattu ay nattu yu bëree bëri yu nga xamante ne ci nattu yooyu bokk na ci lii di moo rey doomam am na nag yu jiitu nattu yooyu comme tey ji bés bi laaju ko waaye li waral muy tabaski jooju te diggante tabaski xar ma nga xamante ne wàcc na ci ak yooyu yëpp mën nañ see wax mooy diggante xaabil ak xaabil ba nga xamante ne xaabil rey na xaabil la waraloon loolu mooy yàlla daf leen waxoon ne seexi aadama ya ku ci nekk yàlla dalay jox seex bu góor ak bu jigéen moom la doon def bu seexee seex bu góor ak bu jigéen buy amaat doom seex bu góor ak bu jigéen lay doon buñ demee nag ba toll ci sëy bu boobaa seex bële day jël seex ab kële jël seex ab kee waaye ba mu ëgsee diggante abil ak xaabil benn seex bi gën a rafet kii bañ ne man duma jël seex bi suma seex lay jël ba see weerante amee yàlla na leen nañu génn ko ci nekk ab sarax lañ koy tuddee waaye lu nga xamante ne danga koy jaayante sa borom léegi nag kii génne dugub parce que comme moom da daan bay mu génne àndaaru dugub maanaam dugub bi xamante ne lu tuuti la c'est la mu nat mais ki ci des génne am kuy mu rëy sa ay kuyam ya ba xaram ya ba sa ëpp mu génne ko ngir jox ko yàlla bañ ko tegee sa jànj ba nag leer ga ñëw yéegal xarmale yàlla nag daal ne kon kii moo nañu def la ma leen wax ne kii jël seexab kii jël seexab kii kase des nag àndu sax moo tax mu rey seex ba loolu amee xar moom mu yéeg na ñu dema dem ba maam Ibrahima yéex a am doom mu ñaan suñu borom naka bu ma amee ay doom dinaa jël benn doom rey ko jaamoo la ko yàlla nag ma nga xamante ne moom la dara teewul mu may ko doom ba pare toog ab diir Ibrahima réagiru bi Ibrahima réagiru nag yàlla di ko fàttali naka danga ma waxoon ne bu ma la mayee ak njaboot di nga rey benn doom jaamoo ma ko Ibrahima ne ko waaw waaye Ibrahima tënk xam mu fàttali ko ay yoon mu tënk xam mu ne ko bii yoon nag na nga jóg def ko ci la Ibrahima daal di oo Ismaïla ñii nag nee nañ Isaaxa la ñii ne Ismaïla waaye Ismaïla moo gën a siiw bi ma ko oowee naka yàlla daf ma jox ndigal foo ma rey la waaye gis nga doom ji la mu si teg mu ne ko defal li la yàlla sante ci man dégg ma fekk ma bokk si woyu muñ bi loola nag lan lay jàngal mu nga lay jàngal waajur doomam da ko war a xamee ak dëggu waaye bu fekkoonte ne doom ji da ko xamee caaxaan kon day yaakaar ne ay caaxaan la koy wéer ba rey ko waaye comme ak dëggu la ko xamee lu mu ko wax dëgg la moo tax mu ne ko defal loola sa borom sante dégg ma fekk ma bokk si woyu muñ bi waaw ba nga xamante ne nag dem na ba tëral ko fa nga xamante ne fa la koy war a reyee muy tekk sa xeer wa takk ay loxaam takk ay bëtam Ismaïla na ko na nga takkaale sumay tànk damay bañ wéqu ndaxte aw ren di dafa métti ma laal la gaañ la wala ma
kii maanaam daal ma wéexul lu nga xamante ne demee bañ kii bi te yow ma ba mu dëgër nga takk samay bët bi nga xamee Ibrahima def na loolu ba fas yéene nag pour rey ko yëkkate paaka ba tudde yàlla pour tekk sa baat bi pour rendi sa la yàlla daal di yebal Jibril pour mu dem jëli xar woomu nga xamante ne yégaloon na ko pour mu auto remplacer ko ak Ismaïla loolu nag moo waral tabaski mursalin Seydina Limaamu Laay royukaayu ahlu laay Seydina Limaamu Laay rawukaayu ahlu laay bas batim ña gaayu gëm ña ñëppatin gis jëmam ja sikkuwul ni